Yeah, man la MC Dora hip hop reggae dancehall artist si maa ngi nuyu suma gaay yëpp nag di nuyu waa Jolof TV. waaw mais dara xam nga ñun ñi ngi nekk fii nii ci Babylone bi nii di musique mais yombul ci benn instant nii parce que tam comme da nga bàyyi njaboot gi Sénégal bon ñëw fii war a daan sa doole war a yor sa famille fii war a yor sa famille fële tam du yomb quoi mais comme passion la depuis ñu nekk xale ba léegi nii ñu ngi ciy jéem a taxale daal ci benn instant nii. bu ñu xëyee lundi vendredi dem liggéey bon samedi ak dimanche ñu nekk ci night club yi nii ci centre social yi def jéem a def ay concert quoi. give me flow ma tegu ci mel ni ku tuxi boon joxoma gën ndax danga war a give man Mr DJ make me flow. mais nekkul ni bon avant tout affaire bi passion lay doon ci yow boo xamante ni nii day nekk ci yow depuis nga nekk gune bon. boo nekkee fii nag di liggéey parce que ñun bi ñu ñëw fii nekkul ni musique moo ñu indi fii bi ñu ñëw fii xaalis moo ñu fi indi bon bi ñu demee ba ci biir la ñu musique bi dab fekk ñu nekkoon ci depuis ñu nekk xale quoi xam nga di dem ba commencé former suñu benn groupe bu tudd les ambassadeurs dem ba ci biir xam nga groupe boobu noonu tas man tam ma jéem a commencé def suma yëfu bopp xam nga daawaati jéeg laa génnee sama benn premier single daaw ma génnee sama deuxième single instant yi nii maa ngi pare sama beneen single boo xamante ni war na génn ci mois d'octobre bon yombul ci benn côté tamit quoi nga war a liggéey war a yore sa famille war a yore sa famille fii war a yore sa famille fële tamit xam nga yombul. bon musique bi ñu am ñun bu dee Sénégal musique bi ñu am comme mbalax musique la boo xamante ni nii Sénégal lay am boo demee ay. États-Unis am nañ seen gospel boo demee Jamaica am nañ seen xeetu musique dëkk boo dem rek maanaam am nañ seen xeetu musique mais boo ñëwee ci hip hop reggae dancehall dafa doon musique yoo xamante ni nii c'est universel ñëpp ñoo ko bokk te xeetu dëkk bu ci nekk yow yaa ngi jéem a créer façon bi nga xamante ni moom nga koy defee ba mu am couleur bi nga xam moom lañ soxla ñun war nañ toll tamit foo xamante ni nii war nañ créer suñu musique suñu ci hip hop dancehall bi ñuy def nii créer ba nga xamante ni lii c'est typiquement sénégalais. wala africain sax mun nañu wax. Original MC never give up. ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk fii nii tey ci européen nii di musique di ko yóbbu Sénégal wala di jéem a bégal suñu xeet yi sénégalais sonn nañ ci benn instant tamit parce que da ngay génnee vidéoclip yóbbu ko Sénégal pour ñu tegal la ko gars yi xam ne Europe nga nekk nii il faut ñu jéem a coytu nan lañ jéem a fexe ba am ci yow xaalis ñoom duñu calculer ni. kii bu ma ko tegalee vidéoclip am peut-être ëllëg nit ñi mun nañ ko xam mu dem ba commencé jariñu ci musique am man mu fàttaliku ma jariñ ma tamit déedéet ñoom li ñuy xool mooy ci moment bi rek la ñuy xool yow doxaa foo jógee Italie war ngaa am xaalis jox ma temps ma tegal la sa vidéoclip système boobu la ñuy liggéey muy système boo xamante ne ni day paralyser musique xam nga yëf yi du xaalis yëf yi passion bi ngay jiital ba pare doo ko indi xaalis. parce que yow tey bu fekkee ni tegoo vidéo doxaa wala tegoo vidéo Massa P parce que Massa P joxu la 50 euros wala 100 euros nga mun a dawal vidéo clip am parce que moom Europe la jógee yaakaar nga ne war na mun a yor xaalis bu nga xamante ne war na la ko mun a jox non du ma ko teg parce que baay bi Europe la jógee mais yaa ngi teg ay clip bu américain yaa ngi teg ay clip bu jamaïcain yoo xamante ni ñoom tey bu ñu la gisoon ci mbedd mi duñ la sax xam te joxuñu la 1 franc. maa ngi pare benn son boo xamante ni mel ne benn waay bu nekk Cuba. Artiste la day way dañu bëgg a génnee benn son bu bees en même temps def ko vidéo clip yónnee ko gars yi nii xam naa dootul yàgg nii single bi génn ñu ngi ci liggéey pareegul instant yi nii mais dootul yàgg daal ñu jox ko gars yi sur internet jéem a def vidéo bi nii ak waa Division maa ngi leen di profité di leen bëggee lu bari nii xam nga tegal ko gars yi parce que affaire bi daal liggéey la te ñun ñu ngi liggéey. beneen bi si des mooy bon réaliser nañ benn film boo xamante ni nii ak waa Division war na génn dootul yàgg tamit bon bagage yu bari daal ñu ngi ciy liggéey tooguñu ñun daal amuñu toogukaay quoi ñun dañuy liggéey saa su nekk dañuy liggéey rek. fës di këf may bi duñu ci kaf dañu ci yàgga xoslu yàgga liif ci geng sa